xatal la ci sa dund, xatal la ci sa oote. Fitna ju nekk mën nañ la koo taalal. Loolu yëpp pour lan? Pour nga bàyyi mbindeef yi fële ci sa gannaaw nga jublu ci yàlla. Yàlla nag moom soo jubloo ci moom, moom dana la dimbale. Man wajadallah wajada kulla shayin wa man lam yajidhu lam yajid shay'an. Ku am yàlla rek am nga lépp. Waaw. Yonent bi wax na ci benn hadis, man kaana lillahi kaana allahu lahu. Soo nekkalee yàlla, yàlla nekkal. Yow da ngay nekkal yàlla ci sa jëmm ji nga xam ne dafa limité wu. Su nekkee ci barab bi mënta nekk feneen, fii rek la mën a nekk. Ci sa xam-xam boo xam ne dafa am. Wa ma utitu min al-ilmi illa qalila. Ci sa am-am boo xam ne xam-xam bu am la itam. Ci sa alal, sa mën-mën boo xam ne mën-mën bu am. Sa dund boo xam ne mën dund boo xam ne du béel. Bu limité la. Bu limité la. Moo tax yonent bi di wax ca ndigal yam doon joxe. Tuubu ila allahi taala qabla an tamutu wa badiru bil amali salihati qabla an tushghalu wasilu allazi bayna rabbikum baynakum wa bayna rabbikum bi kasrati zikrikum la wa kasrati sadaqati fi sirri wal alaniya turzaqu wa tunsaru wa tujbaru. Loolu yëpp yonent mi ngi lay wax ne delul ci yàlla balaa dee ñëw. Bi nga nekkee ci sag ndaw, sa mën-mën, sa kàttan, jëfandikoo loolu, yonent bi nee na ñaari mbir ñu bëri ci nit ñi dañ leen cee mën. Muy waxtu bi nga xam ne feebaroo dara jotul. Muy waxtu bi nga xam ne itam yaa ngi ci sa faraax, am nga jot, dara xatalu la. Njaboot xatalu la, leneen xatalu la. Ñaar yooyu nit mën na ko utiliser pour ut xam-xam, pour jaamu yàlla, pour dolleeku lépp lu baax loo xam ne doomu aadama mën na cee yëkkatikoo rek dem ca pays yàlla yu ko wooyee. Mu nañ ñu bëri ci nit ñi ñaar yooyu dañ leen cee nax. Dañ koo sàggane. Dañ koo sàggane. Te dund bi ak lu mu yàgg rek la, comme la beneen hadith wax, dundal lu la neex dee ngi ci sa kanam. Amal lu la neex bés dana ñëw nga tàggoo ak moom. Soppal ku la neex bés dana ñëw nga tàggoo ak moom. Benn mu dee bàyyi la fa wala nga dee bàyyi ko fa. Dégg nga. Leçon yooyu yëpp dafay jib. Leçon yi bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi wax na ne kenn ci yéen du gëm feeg gënumaa bëgg lu nekk. Sidna Omar ibn Khattab ne ko man day yaa ma gënal ñëpp ba mu des suma bakkan bii ci suma diggante ñaari joggore yi. Mu ne ko maa ngi gën ci ki nga xam ne moo wàcce ci man alquran. Kenn ci yéen gëmam du mat feeg gënumaa bëgg boppam sax. Yona Sidna Omar delsiyaat ne ko maa ngi gën ci ki wàcce ci yow alquran. Yaa ma gënal sax suma bopp. Mu ne ko alaana yaa Omar fi mu ne nii la gëm gi di soog a mat. Suñ nekkee di jàngat durusi almawlid danañ ci jàngaale itam naka la ñuy bëggee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Innal muhibba liman yuhibbu muti'u. Nit ki soo ko bëggee rek da nga bëgg lam indi. Te l'islam bi waxuma rek ñu forcé nit. L'islam forcé wut kenn pour mu nekk jullit. Waaye soo demee ba tàndal ko sa bopp itam war nañ laa jàngal loo xam ne da ngay gën a bëgg l'islam, bëgg li l'islam indi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ci hadith ne laa yu'minu ahadukum xata yakuna hawaahu tabaan li maa jitu bii. Kenn ci yéen gëmam du mët feeg bëgg-bëggam namm-namm yi bakkanam bi àndut ak li nga xam ne man Mohamed moom laa indi. Jërëjëf Imam, kon buñ la déggee mel na ni def gi moom du yem ak ñàkk gee def. Mukk laa dina. Ndax gannaaw li nga fi wax ni yëpp munuñ ko amee lu may ci def gi. Amut. Tey Imam Hassan mel na ni ñoo ngi ñëw ci suñu laaj bu mujj ak yow. Gannaaw buñ jàkkaarloo yow en tant que imamu ratib jumaay Madina Baye Niass, en tant que wootekatul islam, en tant que kuñ xam ci biir réew mi xam la ci biti réew, yan dénkaani ngay dénk ñi jàkkaarloo yow ci télévision RDA? Waaw, man daal li may dénkaane maa ngi koy dénk sama bokk bopp, di ko dénk mboolee mbokki julli ñi ci réew mi. Sénégal dëgg la réew mu tuuti la suñ ko comparé réew yeneen. Waaye ak tuuti googu yëpp wuute yi dafa bëri ci biir Sénégal.
té waron nañu fexé ba nga xamné danañ am qawasim yo xamné wa Sénégal yépp dañ ci dajé ñu bëgg loola té sam ko julit warna olu molam moromam julitam yaronte bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax né ñaari jikko ñu gën ci jikko yi moy nga xalaat ci yalla nga am lu ndortu lu rafet ci yalla am ndortu lu rafet itam ci jamm yalla yi ñaari jikko ñu hess ci jikko yi moy nga ndortu lu ñaaw ci yalla wala nga ndortu lu ñaaw ci jamm yalla yi so xasse nek julit kep ko wax la ilaha illallah muhammad rasulullah rek warna nek sa mbok war nga ko olu bi ghadd an nazar ci tariqa bu mën di nek wala mazhab bu mën di nek ndax borom tariqa yi borom mazahib yi duñ ay parti politique dañu ñew pour dimbalé ñu pour ñu nek ay julit pour ñu xam itam naka lañuy joxé suñuy faratak suñuy sunna at yele ci gannaaw dañu dem ci benn conférence ci Chicago ben professeur buñuy wax professeur Volga bim ñowé joxé kalima ci biir waxam mu waxale ne bama démé Afrique du Nord dama fa fekk ak Nigeria dama fa fekk ay Islam ci Nigeria ak ci Algérie bim paré ma taxaw manako oustaz man day ak respect bima am pour yow ma ngi lay xamal ne l'islam fuñ ko tuddé rek moy lo xamné mi ngi taxaw ci kitab ak sunna lu genn da'iratul kitab wa sunna laysa hunaka islam manako te worna mané ba nga démé Algérie démo ci masjidil jami' tasek borom xam xam ya fa nek defo ko ci Nigeria itam ndax soko defone do gis ñaari l'islam yu outi rajulu share nak nit ak mbedd nak foko gis rek da fay outé ak niti mbedd benen dekk ah ki jige won Egypte dama e Cheikh Hassan professeur Volga lim wax tariqa yi ak mazahib yi ci bir l'islam man na tax ki wax lim wax manako yow loy wax manako junne mazhab ci l'islam man te indi ñaari l'islam ben rek mo fi nek ndax borom ngeer yi daño taxaw def juhud yi ñu def pour leralal julit ñi kitab ak sunna te ñom ñep ku ci nek dañ talu nga ci sa mazhab lepp lu xamne dafa outé téré yalla bi wala mu outé sunna yaronte bi sallallahu alayhi wasallam manako imam malik bami jangale ca madina munawwara mo da waxne kullu kalamin yu'khazu minhu wa yurad illa kalam sahibi hadhihi al-hujra wax ju nek amna luñ cey jël ak luñ cey dello bam dess waxi borom neeg bi di joxagne yon qabru yaronte bi sallallahu alayhi wasallam manako imam abu hanifah mom mo waxne ma ja'ana min allah wa rasulihi fa'ala ar-ra's wal 'ayn wa ma ja'ana min as-sahabati ikhtarna wa ma ja'ana min ghayrihim fahum rijalun wa nahnu rijal lepp lon xamne min ci tereb yalla bi yalla ñuko jox wala yonent bi wax ko 100% dañ ko japp lu jëlo ci sahaba yonent bi nak da lañ tan ndax yaronte bi sallallahu alayhi wasallam mo wax ne ashabika nujum bi ayyihim iqtadaytum ihtadaytum samay sahaba ñi ngi melni biddu yi asman biddu bu ngeen top rek mu jubal len yoon motax da lañ tan generation bu ñew gannaaw ñooñu nak lepp luñ wax nak is debatable manam dañ seet rek su fekke ne yenu no yoon ñu japp su fekke ne en wut yoon ñu bay Imam Shafi'i mom mo waxne idha wajadtumul hadith yu'aridu mazhabi
fadribu bi mazhabi ard al hayat waxtu ngeen gisé hadith bon kan dafa outé ak sama ngeer djel len sama ngeer ngeen sanni ko ci tapat bi manako ñoom ñep bañ défalé l'islam liggéey yu reuy yi ñu def yépp ku ci nek xamna né doom adama du mat man na djum waye ku def ittihad mom ba tay sax yonnabi sallallahu alayhi wasallam waxna né so joté sawab am nga ñaari pay so jotul sawab nak am nga ben pay ndax def nga ittihad ba paré manako su fekké né